كان جابو سيد حاج مالك سي دي لي زيار دي لي ديلو سن وات واي دي لي بو باخبا يا اخواتي ني ني دمبالي نيب خام ген كو تيو نك امنا لي مو سامبور تي تيسان ني امون كو تي اليكسيون ليجيستاتيف بي باسي موي جوخون ген ني في فيكتوار بو خامني امول بن لومت لومت تيو نك دا فودي سما دكو بوب دا تانال كو سما بوب am ci fel go xamne mo dox sama digeenté ci rawam kon mo fi ñëwaaté tay donte du may candidat waye sénégal yi ñone jomay moy sonko sonko moy jomay kon dama ko ñëw ci turu jomay fay bi nga xamne ci ñett fan bu soobe yalla wala ñent fan moy dégg bu soobe yalla président de la république du sénégal mo ñu ko ci turum nak délivrer le message moy li nga xamné defon nañ ko ci élection législative ba département tion yépp mujjé ci loxo yewi askan bi mujjé ci loxo suñu coalition lu ko raw lañu bëgg ci waawon taxawé ko ba dimanche inshallah buñuy lim département yi nga xamné ñu ëppalé score wala commune yo xamné ñu ëppalé score jëmele ko ci président Diomaye Faye ñu le téwone moy premier est ce wa téwone mu ngeen ñu garantie lool kon am na lo xamné sax mu na baña gudd mu na na baña ñew sax campagne bi defena waye campagne bi ci dess bariwul luñu leen di ñaan nak suba mo ci dess jeudi ak gana suba vendredi xam nga nak liguey toujours fi ngay yegale fi ñuy wax finition bi mo ko solo mën nga tabax bâtiment bu deuguer waye dem jënd karaw yu bon wala peinture bu rafetul pour ramadan kër gi baaxul kon fi mel ni ñu ci peinture ak karaw ak sanitaire moy ñaari fan yi dess ci campagne dañu bëggoon kenn ci nek ci yeen bu doon ben la doon def nako ful def ko juroom parce que victoire bi ñu bëgg am victoire bi ñu bëgg am ci suñu gaay warul doon victoire bu am lëndëm ñu naan ay 50.5% la wala ay dérët dañu bëgg moom tuut suuti mu doon 60 wala 70% kon dañu wéyale liggéey bi li wax nag fii ci waa wax ko waa sénégal yëpp am na benn application boo xam ne defar nañ ko ñuy jëfandikoo internet muy warndombo.sl parce que ñoom jaxase carte bi ñuy def kenn mun naa jóg dem bureau de vote bi mu doon booxee ñu ne ko nekkatoo ci bureau de vote bi waaye ku dugg ci application boobu warndombo.sl dina la wax yow sa bureau de vote fan la bu dee changé nañ ko di nga ko xam bu dee changé nañ ko di nga ko xam bu ko defee dimanche boo xëyee da ngay dem directement def sa farata boobu am solo ñaareel bi mooy dañu jëli carte électeur yi ngir yàlla bu amee ñu ko jëlee bu man xam naa ni 90% ndaw ñu jëli nañ ko ba pare waaye 10% boobu des xeebu ñu ko dem leen ngeen jëli carte électeur yi dimanche teel leen jóg yéen ñëpp ngeen dem voté yi waaye bu ngeen votee ba noppi surtout jeunes yi mag ñi moom bu ñu wotee fale dañuy dem kër ga noppalu waaye jeunes yi bu ngeen wotee ngir yàlla xam leen ni élection bi mooy seen avenir bi ñaar moo am sàcc bàyyi tapale bi fi nekkoon boobu ba léegi mu wéy ci sàcc xaalisu réew mi te tourné xaalis bi te réew mi tey la ko tubaab bi wala ñu ne dañuy soppi définitivement daa di moom suñu réew moom suñu bopp kon su ngeen votee ba pare toog leen bu leen sori bureau de vote yi surveillé leen bopp na ngeen surveillé vote bi ku ñëw ci biir centre yi bu ko def naka sudul noonu na ngeen ko jëflanteeg moom su ko defee bu ko defee ba heure bi ñu jël bureau de vote wàññi xob yi ba pare mu leer ni fii joxoon président Diomaye Faye am na fi 75% bu boobaa mën nañu génne dem jubilé dem dugg ci dëkk bi kontaan xam ni yàlla li ko doon ñaan jot na ko boobaa
dañuy commencé rek liggéey suñu réew kon yaati woon ñu ngi leen gërëm di leen sant heure bi heure ndogu la yéen yow ñëpp dem dogu ci jàmm di ñaan yàlla mooy ñu ndam ci barke yooyu koo fi. Asalaamaaleykum.